السلام عليكم وسنغال، السلام عليكم وجاسبورا. Aida Sambu waxna la ba sonu buñ ma tégal ci supu kanja lan la lan la la ti waxuma Aida Sambu waxna la ba sonu buñ ma tégal ci supu kanja may lo ay fan ngi ci tay xamul lo ni sax man man ci kër gi Aida man dama wax ba sonu dégguloma balma mere ki male mere mo upp nak suma tedde ci neeg bi deugal sa mbaaju dem tuju ci sal bi wa baxna bayima rek ma fanan ci sal bi yoy rerema man beug na man my love xam nga ni yow malo ci ma tollu ni ni yot mani okay bebe bayina lepp mu sedd mais buñ ko defati nak so xamul li ma xam man ding ma ti wawa so xamul li ma xam man ding ma yeuram wawa ah bon à partir d'aujourd'hui 45 loxo la lay tiyé man bëgguna di lu ma dé yow ma ñu waxtani ko non bébé tay nak wax nga ma dëgg tay wax nga ma dëgg man jigen la xawma dara abi nga may jël man mi xawma dara bébé bul ma joylo way way tay la né xol sedatina guy way li paxu e xol sedatina guy way li paxu